ma macha allah ba ñu ñëw tey seet si kilifa gu gu mag ñu gën koo xamee si sëñ Sidi Maxtaar Cheikh Sidi Maxtaar mais ani kilifa ak tooñ. ñoo ngi jégalu bu baax sëñ Omar xam nga yaa ko fi indi te man aw ma jot liggéey bi daa bari ñu mel ni ñoom dañuy naqari deret maa ngi tuub bu baax a baax incha allah rek du amaat bu soobee yàlla. léegi man mi ba bàyyi sama sama yite ni ñëw seet si la kon man dama am. maa ngi jégalu du amaat bu soobee yàlla incha allah. macha allah ñu gën la xamee si li nga xam ne mooy loxo seetu loxo. kilifa gi nuyu naa la ruus naa man mën naa ko li wax mën naa ko. leeral incha allah ñu ngi lay déglu bu baax bu soobee yàlla borom seetu loxo gi. waa lii yow léegi yow loo bëgg wax rek yow lox ko. da ngaa ñëw ngir laaj ci seetu loxo sëñ Omar mi indi la fi bëgguñ laa sonal wax dëgg yàlla te bëgg ñoo gàddu àq te ëllëg incha allah bu Omar bu fekkee keneen dana mën a ànd ci yow bu la mënee jàppale ci waxukaay gi ndax ne réew mi sonn nañ ñi ñuy kalaameeg moom sonn nañ te incha allah boo moytuwul sax danañ la fecc boo moytuwul danañ la naxtaan ba jox la loo xam ni moom incha allah da nga wax normal ndax loolu bis buñ ko defee dana doon njariñal àdduna ak àllaaxira ak réew yëpp danañ maase am mbégte ci loolu kontaan seetu loxo gi nga may laaj nag. yow da nga dégg ma ne man sama tër bi dama bëgg mu dañ wala yow da nga dégg ma ne man ni may waxee c'est pas du tout normal. xam nga bu ma du tontu moo tontu dama foofu dama si seetu lii bi seetu lool lii bi lii bi. seetu loxo. xiraatul kaffi fi ilmi asraariyat yi moom nga ñëw di fi laaj moom ngeen gis nii sama ginnaaw tënk loxo yi nga xam ne yàlla suñ borom tabaraka wa taala def na ko ci ñenn ci doomu aadama yi ñu jëm man cee jaar xam li ngay dund xam sa sarax xam sa tabian xam mbooleem looy dund suñ salafu saalih yi fonkoon ko loolu daan ko jëfandikoo ci seeni mbir nga xam ne mbooleem xatt boo xam ne nekk na ci tënk loxo yi muy teree bu fi nekk rek am na lu muy xibaar xatul xal bi xatul rasi xatul xayaat am na xatul xal bi xatul xikma xatul xayaat xatul xadr am na an ni yéen sax nga xam ni bépp doomu aadama bu ko yor nga doon millionnaire wala milliardaire jumb la loolu ci nga ñëw di ci laaj incha allah ñoo ngi la ci déglu bu baax ngir tontu la ci loo ci laaj rek bu soobee yàlla tënk loxo moom loo ci laaj rek dañ la tontu bu soobee yàlla. man dèjà man gis nga man sama bos nu mel léegi man lii nii mooy maanaam sama dër bi ma dër. maanaam dër bi nga dër incha allahu rabbi nee naa la bu soobee yàlla danañ ko faj bu ko defee ñëpp am jàmm ndax jàmm la ci yow jàmm la ci ñun jàmm la ci ñëpp ñu ko wax ak ñu ko waxul ñëpp sonn nañ ci wax dëgg yàlla bu soobee yàlla danañ ko faj tënk loxo yi nga yor nag boobu ci bëggee ay leeral da ngaa yor ñetti tere yi nga xam ni ñaari dafa taqaloo benn bi xajaloo xatul xal bi xatul asi xatul xayaat lii mooy xatul xayaat waaye da ngaa bokk ci ñi nga xam ni ñooñu seenu ndaw mënuñ cee dund bànneex bi ñu bëgg a dund dëgg-dëgg foo leen fekk ci seenu ndaw mën nañ cee dund ay jafe-jafe wala wërsëg wuy yeex wala wërsëg wuy tasaaro wala ay wor ci seen diggante doomu aadama xam naa dër gi nga dër sax boo demee ci la jógee ndax ñii foo leen fekk ci seenu ndaw moom mën naa métti lu ñoom daal seenu mag daal mën naa baax te yaa ngi jëm mag bu soobee yàlla danañ faj dër bi nga mën a àggale bu baax a baax si kii incha allah. ok léegi à part seetub loxo bi leneen loo xam ne danga koy def. non ñun mboolem lu ñuy liggéey ci àdduna rek ci sa tënk loxo la ñuy xool soor la si mën a liggéeyal bu fekkee jaaro bi nga war a takk dañuy xool ci sa tënk loxo xool per bi nga war a takk bu fekkee ni da ngay sëy boo foto sa loxo yónnee ñu ko wala sa loxo soxna ñaari yëpp danañ xam ba xam sëy bi baax na wala baaxul boo tawatee sa loxo la ñuy xool boo ñàkkee bëgg a am sa loxo la ñuy xool sa sarax buñ koy xool sa loxo la ñuy xool xam nga tënk loxo dafa doon kéemtaan joo xam ne yàlla suñu borom daf ko wàcc ci doomu aadama yi am na ñoo xam ne dañoo yor ñetti tere yi nga xam ne dafa xàjjaloo ñooy tukkikat yi
ñooñu bokk nañ ci doomu aadama yi nga xam ne fu ne la ñuy dem ci àdduna ba ci dañuy bëgg wàllum tukki am nañu ko am nag tukki di leen jafe ñuy am problème mu kayit li koy waral sax seetun jazaaba mooy dañoo bokk nit ñi nga xam ne ku leen gis bëgg leen dañuy ràññeeku googu ñuy ràññeeku nag mooy dem ba def seen yaram ay tookee cet nga xam ne luñ lijjanti mu dëgër seeni mbir bari yàqu-yàqu waaye mboolem tënk loxo daal buñ ci mën a gis incha allahu rabbi ku ko ci photo yónnee ñu ko moom danañ la wax lu leer a leer loo xam ne mosoo koo dégg ci ak seet mboolem fànn seet gi doomu aadama mën a jëfandikoo xiraatul kafi moo ci gën a wér muy seetuk loxo ci réewu naari la bàyyi ko boo demee ba Kuwait wala Caire côté Égypte Bahreïn ñoo koy jëfandikoo ba ci indo yi am na xiraatul fanjaan tafsiru dami ilmul arqam buyutu ilmul hay'a ñu koy seet si fukki biddiw yi ak ñaar waaye xiraatul kafi gi daal moo gën a wér mboolem ramleeg yëpp xiraatul kafi ko gën a ndax kéemtaan la joo xam ne yàlla suñ borom bi mu la koy jox boolewu la ko ak kenn loxo bu ci nekk am na lu muy wax te sëriñ bi lay seetal laaj la sa tur ak sa tur yaay indaale woo ko fii te lii da nga koo indaale incha allahu rabi daal kuñ ko ci xoolal moom sa loxo moom danañ la wax lépp looy dund da nga gudd fanam doo gudd fan ñaata jabar ngay am ñu ngi koy xool ci sa wàcc mooy trait yi ci weti mboolem xatt bu mën di nekk ci sa loxo daal dinañ la wax li may xibaar tur yàlla wi sa loxo bi jàpp am na ñoo xam ne bu ñu wàññee trait yi ci kaw day taxawee ci chiffre 14 chiffre 14 moo jàpp tur yàlla bu tur wahaabu am ñoo xam ne day jàpp 70 moo jàpp kun bari na yeneen yoo xam ne du xaj ci émission bi incha allah waaye trait loxo daal moom la ñuy seetee tënk loxo mooy seet gi gën a gis ni jàng nañ mbooleem seet yu bari waaye moom lañ gën a nangu ni mooy seet gi gën a wér Abdul Fatah Atuhi bind na ci téere salafu saalih yu baree bari bind nañ ci ay téere ok. mais boo seetee peut da nga koy jox ay ñaan ay ñaan maanaam loo xam tey mu leer na kii am na loo xam mu ngi ñëw pour fagaga ko mais yow loo xam yow da nga koy lii. maanaam buñ la seetalee xam nga wax ak yow daa xaw mit waaye buñ la seetalee ndax fi ne maa ngi ñaq waaye buñ la seetalee incha allahu rabbi danañ la wax sa perub jaaro danañ la wax tooke yi nekk ci yow bu fekkee cat dalaa téye bu fekkee da ngaa bëgg jëkkër mënoo am jëkkër danañ la wax li la tee am jëkkër bu fekkee da ngaa bëgg tukki këyit jafe danañ la wax damaa bëgg tënk wax ji rek këyit jafe danañ la ko lijjantil bu fekkee da ngaa bëgg alal wërsëg bi yeex wala say mbir ami jafe-jafe danañ la wax li la téye lépp ci sa àdduna boo ci jubloo it bu jaree lu ñuy ñu dindi ko ci lim gën a yombee am na jigéen ñoo xam ne nag damaa gis lu doy waar ci réew mi yoo xam dafa maa naqari muy ñi nga xam ne dañuy dem ci hôpital yi di fay di def plan dik xawma ñi nga xam ne dañuy bëgg a téye seen bopp ngir bañ a am doom loolu nga ne nu mu tudd xawma ko plan xawma nu mu tudd daal waaye insha allahu rabbi loolu naqari na ma am na galañ boo xam ne bépp jigéen boo xam ne yàlla dogal na nga takk ko moom doo jël ëmb ci àdduna waaye loolu moo gën di dem di pikiru wala di jël ay doom di ko naan ndax bari na gàllankoor yoo xam ne dal na jigéen ñi ñenn ñi tey loolu moo leen ko yóbbee insha allahu rabbi képp koo xam ne yaa ngi koy bëgg a def wala nga koy def mën nga koo bàyyi bu fekkee sa njur dafa jigee boo ñëwee dinañ la jox galañ boo xam ne boo ko takkee insha allahu rabbi dana denc ci yow am na leneen it loo xam ne sonal na ndaw ñu baree bari di leen def bu dee jigéen a ñu seen njuru am doom di taxaw bu dee góor la duñ mën a am doom bu fekkee góor la jafe-jafe di leen dikkal bu fekkee jigéen la ñu bari yàqu-yàqu ci seen àdduna am na ñoo xam ne daf leen di téye ba duñ mën a am borom kër muy ndoxum siti képp ku ñëw dañ lay jox benn butéelu 5 litres nga tàmbalee ko boo gisee résultat nga soor a woote ñu wax la péri bi normal jox la ko waaw loolu nañ koy jàllale waale bu baax. mais tey ku la bëgg a seet si ku ma bëgg a seet si damay nekk Touba damay nekk Dakar damay nekk Thiès damay nekk Mbour mboolem foo dëkk yooyu ma nekk fu doomu aadama mën a jugee boo fa ñëwee incha allah boo déggante ñu wala suñu ndaw danañ la wax fañ nekk nga fekk ñu fa foo mën di nekk fii ba Amérique New York yëpp dañ fay libéré. waa léegi lii bi ko contact lii bi nii numéro téléphone bi 77 841 03 10 77 841 03 10 loolooy numéro bi. Coupé.